nit ñi itam ragal ma bàyyi ma ñoom ñëpp ngir ragal tubaab bi waaye sëriñ tubaab ni na waxara bani laahu bi nafsihi yàlla ni ma banañu la ngir man waaye duma la bàyyi ku ñu ba ngir man dinaa la fat daal may dugal ci biiram ni ma bàyyi ko nga ci mbooloo dinaa la dugal ci mbooloo mu gën mi nga jóge wa ja'alani fi ahli badrin mu daal may tàbbal ci waa Badar ñetti junni malaayika yi wala si woon rasulullahi kere yow ma badrul kubra nee na wa aftaduhum bi anni minhum mu wax ñetti junni ñooñu ni leen kii kat dootu doon aadama malaaka la ñu ni yéen ci yéen la bokk wa jaxaloo ñi ka anfusihim malaaka yi def ma ni seen bopp loola nag ba mu yëngoo ba yëngu loolu daal di dox di gëm ak tubaab bi rasulullahi ñëwee ni ko sëriñ Abdul Ahad waxe sallallahu alayhi wa sallam bàyyi Murtala gis ko muy ànd ak xulafa uraasidiin ak malaayikal muqarrabiin ñuy yendoon moom mulki di fanaanee moom malakoot borom Tuubaa ni ko la ma taxane jóg bëggatuma ko loolu laa bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ni ko li la ciy tax a bokk dana metti sëriñ Tuubaa jàpp ca bakkan ba ni ko xaw ma kii bañ ko fekke de waaye du ma ni ba yàlla wax yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko su bëggee bokk ci ñooñu ñi ànd ak yow ci du ngeen tàggoo nga génn Tuubaa ndax Tuubaa Matlabul Fawzayni aar na ko ba wenn tiis mbaam na tudd fi dugg ak moom looloo tax bàyyi Murtala bàyyi ko nag kër gu ñuy wax Daaru Xuddus la kii lam yadxul fiha Iblis kër la goo xam ni Iblis di ca tàbbi Sëriñ Tuubaa ne koy fendu dëkk Daaru Xuddus ba nga xamee ni woor na ba wori di bisub altine mu bàyyi ko foofee ca Daaru Xuddus dal di laxas nag wuti Jolof ba mu dikkee ba fii armeel bi ne mu ne fi rek katek sunu borom yàlla wax ko ci gémmiñam ni ko wa is yamkuru bika llaziina kafaroo liyusbituuka aw yaqtuluuka aw yuxrijuuka wa yamkuruuna wa yamkuru llaahu wallaahu xayrul maakiriin tubaab yi day gi lay fexeel yetti pexe tëj la kaso dootoo fa jóg wala ñu rey la nga jeex génn àddina mbaa ñu antel li nga génn réew mi waaye booy boo bali nag man ñu ngi fexe maa ngi fexe te maa leen daqal fexe li nga bëgg laay def bàyyi Murtala nee na ma woggan ci samay dal tëddale sama laxasaay dem Jolof ba mu demee Jolof am fa juróomi weer sawal la fa dem Muharram ba mu demee Jolof juróomi weer la fa am ba mu amee juróomi weer Jolof def ku neex a kalaame sëriñ si ak ceddo yi dem ci borom Ndar ni ko Seex Ahmadu Bamba defu la ngay nit te ci sa kaw la jëm te moo ëpp sëriñ si daa xare ak yéen aw nit te ni ko nitam ñu gëmee yenn nit mësuñu ne gëmee ka ñu àndal ndax bu leen joxaleen déeg ni leen xuusloo ko xuus li leen ko danañu xuus déeg ba génn wala gis fees dell ki murit bu leen yebalan ci yow da nga leen rey ba ñu jeex mbala mu bëgg ñu def ko li nu bëgg na nga def ko seete ko li nu lay wax dëgg la am jéet bindal sëriñ si leetar kenn ku ne woo ko waale ko ñëpp dana ñëw waaye moom du wuy si mu bind sëriñ Tuubaa leetar borom Tuubaa ne amaguma ndigal ci yàlla mu dellu ko bind leetar mu ne amaguma ndigal ci yàlla leetaram ñetteel ba fekk taseeg mu am ndigal ci boromam ba mu am ndigal ci yàlla ca leetaram ñetteel ba muy fabu ci Mbakke Baaji moo tax mu ni fi xaybatihi albahriyati almubarakati ma kaana min amri seyxi radiyallahu anhu noo ngi leen di wax mbiram ak tubaab bi ci yoonu géej gi fa innahu lama ataahu l isnu min rabbihi ba ko ndigal dikkalee